asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yéen mbokk jullit yi Serigne Ousmane Ndiaye Baye Fallou Cheikh Mouhamadul Mansour taalibib Cheikh Mouhamadul Mansour doomu Cheikh Mouhamadul Mansour moo leen di woo ci cant gi nga xam ne moom laa jagleel sama Serigne sama xarit sama wayjur muy Cheikh Mouhamadul Mansour Ndiaye ibnu Cheikh Seydi Alhaaji Aliou Ndiaye ndëgu li nga xam ne moom laa ko jagleel ci weeru koor yi ziyaara bi nga xam ne moom laa ko jagleel ci weeru koor yi muy Cheikh Mouhamadul Mansour ibnu Cheikh Seydi Alhaaji Aliou Ndiaye ren nag la 15 mars la ndax ñu ngi woor le 1er mars di samedi kon samedi bi bu dellu see ba dellu siwaat foofu la ren nag insha allahu rabbi la 15 mars bii ñëw nii la tolloog samedi maa ngi ci woo nag mboolem jullit di ci woo nag ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo ko séebmoon bañ nekkee ay ndaw di teg ataaya di siikar di ñaan tasaaroo jagleel ko sëriñ bi ca beneen at ma ñu def ay jën ca beneen at ma ñu def ay ganaar ca beneen at ma ñu def bëy ca beneen at ma ñu def xar ca beneen at ma nag yàlla indi yokkuteem ñuy rey nag ba fi mu ne ñuy rey ay nag bay defar ay misi wi Kaolack da ko indi ci hadara bi Cheikh Mouhamadul Mansour lépp nag bégalee ko Cheikh Mouhamadul Mansour ibnu Cheikh Seydi Alhaaji Aliou Ndiaye ndax ñun mu kontaan rek lañ bëgg ndax ñun mu ree rek lañ bëgg ndax ñun tàllal suñ loxo mu ñaan tëfli ñu dem loolu rek lañ bëgg ndax ñun mu gërëm ñu dong loolu lañ soxla bis bi nag bis la boo xam ne bañ koy tàmbali ñun ndaw ñi man ak samay morom daanaka mën naa wax ne gune day kaf waaye booy kaf yàlla da dëggal fokk mbir mi dafay jëm ca kanam te yàlla nag lépp lu mu bëgg a yokk du ci laaj kenn xalaatam yàlla moo ko bëgg a yokk ndax lu tàmbalee ci ataay ak suukar dem ci jën dem ci ganaar dem ci bëy dem ci xar dem ci nag fekkoon ne neexut yàlla du romb ataay ak suukar bay jàll ci jën du romb jën bay jàll ci ganaar waaye yàlla la neex mu yegg fii kon nag maa ngi ciy woo képp koo xam ne da ngay lëggeel yàlla ci jàng alquranul karim ñu joxal ma ko suma sëriñ Cheikh Mouhamadul Mansour ci jàng salaatu ala nabi ñu joxal ma ko suma sëriñ Cheikh Mouhamadul Mansour ak mboolem secret boo xam ne yàlla moo ko def jagleel ko jaamam xeebu mag kenn gune ak mag góor ak jigéen sëriñ ak taalube buur ak baadoolo ñëpp maa ngi leen di xoo ci sama cant gii nga xam ne moom laa jagleel suma baay suma sëriñ Cheikh Mouhamadul Mansour ñëpp maa ngi leen di xoo ci ndëgu lii nga xam ne moom lay toggal suma baay jox ko muy Cheikh Mouhamadul Mansour ma bëgg rek mu ñaanal mbindeef yëpp maa ngi ciy yéene nag képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah moo xam nga hadiya boo jox nit mu ñaanal la moo xam xamoo hadiya boo jox nit mu ñaanal la moo xam nga hadiya boo jox nit waaye xamoo xelam mu ñaanal la maa ngi lay xéene ci suma hadiya bii képp ku tëdd hôpital xéene naa la ci suma hadiya bii képp ku dugg ci oto départ xéene naa la ci suma hadiya bii képp ku juddu xéene naa la ci suma hadiya bii képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah xéene naa la ci suma hadiya bii ki xam ku ko ñaanal xéene naa la ci suma hadiya bi ki xamul ku ko ñaanal xéene naa la ci suma hadiya bi yal na yàlla may ñëpp jàmm ci barkeeb xalifa bi Cheikh Mouhamadul Mansour Ndiaye ibnu Cheikh Seydi Alhaaji Aliou Ndiaye assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh